tan ngun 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 ngar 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 ta gu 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 ngat ñungul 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 kator pela ñungul ñungul wol ma malaw ñungul ñungul ana de gir ñungul ñungul la gapi ñungul ñungul bi no jesu ñungul ñungul munu me ñungul ñungul ba de kure kas ma gen kure oui pa ma ngeen waté dootuma dem goor yalla nga ma yendi ay pauvre ay timbo ay laaj waaw yow fo djom xamou fuma djom yow lay arrière ah yow lay avancer xamou lumay avancer waaw sama xaliss la djol ci motax may avancer fa xara woro ma lumbe ma wor ak ma ñaka wor sa yon nekku ci xam nga luma bëgg nga jox ma sama xaliss deug la kay yaangi may bëgg yépp yaangi may bëgg gololo walé may ma bénn guddi rek guddi lan wu ray yalla bénn guddi mo mo fa way defalé xaliss yow guddi yalla nang ko mëna jéxal bis bi yalla sak may ma guddi may ma bëcc guddi gu na fekk na ma fi légui may ma bénn guddi bénn la la mayul lay bék lu na fekk na ma fi bénn bi bénn guddi bi kessé xamé doma ray ki waxa dag may jox sama xaliss ci ni wala ci barki yalla jox sa xaliss dina la jox sa xaliss wu ray yalla dina la xam do man nga lek sama xaliss pour bëgg ma upp lam lolu na ko non lolu duma ko Baba. Yo lay waxal. Moy lan? Amo loy wax ak boy bi. Yo amo loy wax ak man. Yow yaay kan? Yow yamay nopi loy. Yow yaay kan? Du yaay boy bi mak yow la. Man ma dukure. Ay sama yon ci dukure man deug ma taxaju. Dama fa. Nan nga jël ak mom? Pour sta ko dukure de. Sama xaliss lama yoré war mako fay. Fay la. Fay la. Mun be. Dina yoon. Pobar lañ ma yeen. Pobar. Ba nga dir pobar. Bo waxe lol wax nga lu la neex ci damay fay sama xaliss. Amo vite. Jaayna ma xex bi jaayna ma ciowli ma yow la ñew acca amunu be wa dama jëndi soble dama nga jëndi ma la may lol dama jëndi dama jëndi pobar sacc bu dul rong jëlo yakina la wa moy sacc baye boy bi sa loxo bu mu demar ci mu dëll baye ma la rew munu be gëna kër gi baye yam lol fi xam gëna kër yow goor la wala duma ci goor duma ci xam dara gis na yow bo bëgge morom nga wut nan lan nan lan dama ne nga nekk nit tegal tegal wacce ma ci souf gorale tey wala du gor eh doucement waccel wala wuy ma wuy wu ma la wacce wacce ma la pour lan ma lay wacce lan nga may jaay wacce da ma dañ fo lan nga may jaay wacce dañ fo sama xaliss day ñew wala gorale tey wala jambar dof nga tej solo dof nga yaakaar na amna xel way amo ben xel ba to dof bu bako joxata xango tama la dof nga yow dama don fook yow di tek samay dil tek samay mise en scène di xol ba xam keur gi dama wara may soxna ku tuddu pex ba ci lan ci kanam mu numbe fa ko won fa jambar yaama na dimbali man ma lay dimbali waw mu pet sama xaat ngi lan dimbali la yow def ko li ma lay wax man ma ngi lay deg ma lay fay ñaata la war fay dara la ma ñaat fuk jindi 100000 francs ma tegal 10000 francs pa poñe bi 10000 francs pour poñe bi kon genné ko non da ngay baye ba ginaaw suba ganaw la ginaaw suba ci katunu yalla ak ma xam ma yëkëti sama xaaliss do tek ko solo da boy ñëwaat bu mu sedd na gëna tang man suma ñëw rek ni lay démé sadik sadik lu yok nga yok bu nu gëna ma wañ lo wax ba nga mu numbe nak la ma ci ay guddé ak bëcëk yow yaangi ci suba suba ganaw suba bu mu fi ñëw bu nu ñaar ñett dégg inshallah té yow lima jaaxal ci yow dama gis man numu ne fi ngay tangal ak fura lu la nga dugg ci mu dem ngay séral dama aduna la aduna lepp naxanté la yaw ma dimbali sama business no sante njaay la njaay jaata njaay do mi geey da njaay kess bu ren kess bu ren deug lu ma wax la man sa yi nga nek nek ba ci fu la lay dox ak fay la ak farata ci xaan reer benu bolé bu tangé dama reer ma ngi dem ba ginnaw suba suma ñëw sama xaliss na ci jot jërëjëf njaay jërëjëf njaay ñu ko jël ensemble jërëjëf njaay ñu keneen dégg ma yow yaa mi tang na dara de man mi dama ñew dem na ba ñew ah outil bi da tej aw ma dara si aw ma tous dem na ah ñew
man be da da rek kadabi waji neena 100000 nga ko lebal 50000 la 50000 waaw lebat ko lan la dot fi ñewat kon sere nga ko di c'est moi qui gère mon dou ngay tara asa ko wada nga ni la ko def paquete ko niko bu fi dugat mon mo rusna la mako mo rus mo yow ngay asé comme bata so do le nga rus waaw yow asé comme bata nga ay on te fesse kan nga nan dox de baby est ce que yindou ma